MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. dal leen jàmm dalati leen jàmm mbokk yi ñuy safoo di ñu bàyyi xel saa su nekk fii ci la MDN TV tey nag dañuy ñëw ak yéen ci résumé un peu sur l'actualité nationale et même internationale dañu koy doore li nga xamante ni moom moo di politique intercoalition bu mag bii di Yewwi ak Wallu jamono ji nag ñoom ñu ngi xëccatu jëm fa nga xamante ni moom moo di ci ak tasaaroo ndax lii nga xamante ni moom la ñuy tuddee cumul de fonction am nañu ci d'accord waaye itam am nañu nga xamante ni itam dañoo dàq loolu nga xamante ni moom lañ ca bëgg a jël comme décision cumul de fonction nag suñu ko waxee moom moo di méngale ñaari poste ba tax na loolu nag am na ñoo xamante ni ànd nañ ca waaye am na ñoo xamante ni itam ñoom ànduñu ca loolu bu ñu ci jógee dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum moom yëkkati na ay kàddu fësal ko ginnaaw ci li nga xamante ni moom moo di assemblée nationale bi nga xamante ni moom la ñu war a tabax mu yëkkati ay kàddu wax ne assemblée nationale bi nag moom moo nar a gën a pire maanaam moom moo nar a gën a mauvais assemblée nationale bi nga xamante ni moom la ñu jógee ndax lii di partage de gâteau moom la nar a doon ku nekk dafay xëcc jëmale ci sa boor yemul foofu moom it mu yëkkati ay kàddu ni lii di groupe parlementaire ay tëralin la yu nga xamante ni si pour lekk xaalisu askan wi rek moo ko tax a jóg ni ki noonu itam mu yëkkati ay kàddu wax ni opposition bi bu ñuy bëggee am ndam dañuy daal di dajaloo bootu ci kenn ku nga xamante ni si moom la ñuy jiital ñoom ñëpp pour mën a affronter li nga xamante ni moo fa nekk bokk na ci li nga xamante ni itam moom moo di wàllum actualité politique bi ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Dieng moom dafa daal di démissionné ci parti bi nga xamante ni moom moo di PDS di parti démocratique sénégalaise bu ñu ci jógee dañuy ñëw ci avion bi nga xamante ni moom moo di Air Sénégal moom dafa daal di mbëkk benn camion foofa ca aéroport bu Barcelone ba amal fa boofu benn jéye ki nga xamante ni moom moo di Nabou Dash mettre nañ ko en garde à vue ginnaaw ba ñu xamle ni dafa daal di saagal ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram bii di monsieur Bergane moom Nabou Dash jamono ji mu nga ñu mettre en garde à vue bu ñu ci jógee dañuy ñëw ci l'actualité sportive ñëw ci wàllu njënd ak njaay maanaam mercato sunu gaynde yi leen nag ràññee ku ci loolu ku ci mel ni kii di Abdou Diallo moom it soqi na ay tànku jëm fa nga xamante ni moom moo di sa Allemagne ci club bu naan Leipzig nag nekk foofu ca Allemagne moom Abdou Diallo fas yéene dem foofu amal fa li nga xamante ni moom moo di saison yii di ñëw niki noonu itam ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Gana Gueye l'international sénégalais moom it jóge na foofu nga xamante ni moom moo di Paris Saint-Germain pour dem Everton ci Angleterre fas yéene fa wéyal lii di carrière footballeur niki noonu itam ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané di joueur bu mag bi nga xamante ni ñëpp ko bàyyi xel jamono ji moom fa daal di marqué moom it beneen but ci démb match bi mu doon amal foofa ca Allemagne moom di kii di Sadio Mané moom it marqué na but bu nga xamante ni si mën nañ ni but collectif la foofa ca Allemagne ki nga xamante ni moom moo di Pape Alassane Gueye moom it marqué na butam bu njëkk ginnaaw ba mu amalee titularisation bu njëkk foofa ca Olympique de Marseille bu ñu ci jógee dañuy dem ci suñu làmb waaye li olof di wax ni cin bu naree neex ba baxee xeeñ loolu moo nar a am ci li nga xamante ni moom moo di saison 2022 2023 ndax ñi nga xamante ni ñi ñoo sekk lii di wàllum làmb mi di CNG ñoom it jël nañ ay matukaay yu mat sëkk jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy saison bi ñu dëkkmal dañuy tëje li nga xamante ni moom moo di résumé bi ci benn ndaw suñuy wax Mamy Dora Diallo moom mooy dafa doon matu waaye ci diirub 3 heures de temps la doon amal loolu noonu médecin yi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon jàppale ginnaaw bi ñuy ñor di xëcc li nga xamante ni moom moo di xale bi pour jàppale ko niki noonu si la daal di bopp xale ba daal di tàggalikoo li nga xamante ni mooy yaram wa ba tax moom femme boobu di Mamy Dora Diallo ñàkk bakkanam ak xale boobu nga xamante ni moom la waroon a andi fii ci àdduna li moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen andiloon di leen fàttali ngeen abonné wuy bu baax di ñu suivre fii ci la MDN TV di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah ci beneen numéro résumé li nga xamante ni moom moo di xew-xewu jamono bi jërë ngeen jëf. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.